بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين kon ñu del si waat ak suñu bindub tawhid muy bindub ñeenteel ak téere bi nga xam ne mooy kashfu shubuhat lil imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala kon ñoo ngi ci fasli bi nga xam ni borom téere bi def ci leeral ni tawxidul ibada mooy laa ilaha illa allah maanaam laa ilaha illa allah li muy tekki moom mooy tawxidul ibada tekki wut tawxidul rububiyya comme ni nga xamee ni noonu la ko ñenn fase ci bokkaalekati jamono ji maanaam pour bëgg a leeral ni ñoom daal dégguñu li nga xam ne mooy baatu laa ilaha illa allah bëgg a leeralaale it ni ña nga xam ne ñooy kuffaaru Quraysh ak mboolem yéefar yi nga xam ne dañoo yónni woon ci ñoom ay yonent ñoom xamoon nañ baat bi li muy tekki moo tax ña ca lànkoon xeexoo ya amoon seen diggante seeni yonent la ko waral mooy xam li baat bi tekki te nanguwuñ ko wax wuyu ci seeni yonent alquran mi ñi xamal ci ñi nga xam ñooy kuffaaru Quraysh yéefari Makka innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allahu yastakbiruun wa yaquluuna a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnuun bu leen musaana wax ñoom kat bu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musaana wax leen laa ilaha illa allah dañuy rëy rëylu dañ ko nungoo wax ñu naan ndax ñun dañuy bàyyi suñu yàlla yi ngir waykat boo xam ni ku nitoo diku la maanaam du nit waaw ñu doon wax na aj'ala al alihata ilahan waxidan inna hada la shay'un ujab aj'ala al alihata ilahan waxidan inna hada la shay'un ujab ndax dafay def aliha yi muy yàlla yi ñu nekk jenn yàlla lii daal mbir la mu yéeme kon ñoom xamoon nañ baatu al ilah li muy tekki lañ doon def tamit ñañ jàppoon tamit ay aliha lañ leen jàppe woon kon loolu la bëgg a leeral mooy maana la ilaha illa allah mooy dëppoog tawxidul ibada tawxidul uluhiya waaye tamit di wane ni yéefari Makka ak ñi leen jiitu woon ca ñi ñu yónni woon ci ñoom ay yonente xamoon nañ baat bi lu muy teg waaye suñu bokkaalekati jamono xamuñu ko dañ koy firee leneen mooy dañ koy firee tawxid rububiyya maanaam laa ilaha illallah ñoom dañ koy firee li nga xam mooy tolloog tawxid rububiyya laa ilaha illallah ca ñoom maanaa laa rabba siwaahu aw laa rabba illallah laa rabba illallah loolu lañ jàpp ci maanaa laa ilaha illallah mu safaanu ak li nga xam ne moom mooy li wér ak la nga xam ne moom la bokkaalekati Makka xamoon te muy li nga xam ne mooy li wér kon ñoom wuuti nañoo ñoom foofa ñoom lañ daan def mooy yéefari Makka loola xamoon nañ ak jaamu la al ibada ak jaamu lañ ko tudde woon wa yacbuduuna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah lañ doon def dañ koo def mu nekk jaamu ñu xam ne ak jaamu la waaye nag ñu doon ca jaare pour ku leen tinu walladina taxadu min duni awliya ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila allah ñoo ko doon wax seen bopp jaamuwuñ leen lu may ñu jigeel ñu maanaam yi nga xam ne mooy yàlla ak jigeel nga xam ne kon ñoom lañ doon def xam nañ ni ibadatun ñii nag dañ koy def waaye tudde dañ koy ibada ñii dañ koy tuddee li nga xam ne mooy at tawassul al ilah ñele xamoon nañ maanaam seen yeñ doon jaamu doon leen jublu dañ leen tudde woon al ilah ñii nag tudde leen assaada assayid ahmad tijaani assayid al badawi yooyu lañ wax kon dañ leen tudde ay saada ñee nag tudde woon leen ay aliha bu dee wàllu ibada ñee lañ doon def moom la ñuy di def tey di ko tuddee at tawassul waaw at tawassul mooy jaare ci ay nit pour àgg ca yàlla wala am fayug yàlla wala mucc ci mbugalum yàlla ay nit tinu la fa yàlla
ba nga mën a am njariñ lu bàyyi ko fa moom da nga jàpp ni yow bu doon yow rek doo ci mën a jot waaye nag boo ajoo ci kooku mu mën la caa jot li wala mbugal moo xam ni borom bi subhanahu wa taala doon na ko wàcc ci yow ngir jëf yoo xam ne def nga ko da nga jàpp ni bu doon yow faaw mu dal la nga jàpp ni boo làqoo ci ma sàmba wala ma demba moomu dana la fegal loola ñooñu ñu jàppee di jaare ci ñoom di def tawasul ci ñoom pour jot njariñ wala mucc ci loraange jëf jooju ñu def ñoom dañ ko tudde at tawasul ñele nag ñoom tudde woon ko al ibada wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna inda allah walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum jaamuwuñ leen maanaam jaare wuñ ci ñoom laqatu wuñ ci ñoom illa li yuqarribuna illa zulfa lu ma ñu jigal yàlla kon ñoom jaamu yàlla ci boppam dañoo jàpp ni pour ñu mën a jaamu yàlla faaw ñu jaamu ñeneen seen ñooñee nag jaamu googu ñu leen jaamu moo leen di àggale ci jaamu yàlla loolu safaano ak li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala jàngale ci ab téeréem pour wane ni ubbi na bunt bi ñëpp daal di mën a ñëw ci moom direct ci lu lañuy jàddaatu wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i iza da'ani sama jaam ñi buñ ma la laajee ne leen man kat ku jigeel ñëpp laa soriwuma kenn maanaam ñëpp laa jige ku ma bëgg a jige rek jige ma jàngale sabab yi nga xam ne mooy tax ñu jige ko te moom mooy jaamu ko gëm ko wéetal ko jëfe ay ndigalam bàyyi ay teram loola ci lañ koy jigee ku ci gën a xóot gën caa sori rek gën laa jige inna akramakum indallahi atqaakum képp ku ko ñaan wéetal ko rek su boobaa loolu mooy nekk sabab ci nga jige ko waaw iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i dinaa wuyu wooteeb ku ma woo dinaa wuyu ñaanu ku ma ñaan dinaa wuyu jaamu ku ma jaamu iza da'ani su fekkente woona ma ñaan ma kon loola ñëpp a ci yam borom subhanahu wa ta'ala jégleelu ko kenn jox ko kenn mu nekk koo xam ne moom mooy dox diggante nit ñi ak jaam ñi loolu lépp rek dafay dugg ci di xiyaas maanaam seen gaay yooyu ak di xiyaas borom subhanahu wa ta'ala ak ci buuri àdduna yi di xiyaas seen gaay yooyu ak ñi nga xam ne ñooy dagi buur yooyu sës ci ñoom kon daal loolu mooy séparé tur yi rek moo fi séparé wu li ñuy di tudde tey as sayid maanaam li ñuy jëflanteeg ña ñuy tudde as sayid moom la ñee doon jëflanteeg ñañ doon tudde al aliha benn la shufaa mooy talabu shafaa pour ñu tinu leen fa yàlla ak lan ñu jigee leen yàlla illa li yuqarribuna ila zulfa la ñee doon def te tudde ñañ ko doon defal aliha moom la ñii di def tudde ñiñ koy jëflanteel assaada sayid la ñuy tudde woon al ibada moom la ñuy tudde at tawassul mu ni fa inna al ilaha naka al ilah indahum maanaam fa yéefar yooyu nga xam ni tuddoon na ko ci dars bi jàll ne ni daat maanaam yéefar yooyu nga xam ni dafa wax ni tawxiid bi leen yonente yi doon woo tañ bañoon ko moom mooy tawxiidul uluhiya mu ni ñoom fa inna al ilaha indahu maanaam fa yéefar yooyu huwa alladi mooy ki nga xam ni yuqsadu danañ ko jublu li ajli hadi al umur ngir mbir yi nga xam ne jàlloon na te moom mooy talabu shafaa sàkku ak tinu fa yàlla maanaam sàkku ku leen tinu fa yàlla jottali leen njëriñ lu bàyyi ko fa yàlla fegal leen loraange lu bàyyi ko fa yàlla ak di leen jaamu ngir ñu àggale leen fa yàlla mu ni sawa on moo xam kaana nekk na malakan am malaka maanaam kooku nga xam ni moom la ñuy jublu te mooy al ilah boobu te ñii di ko tuddee as sayid mu ni moo xam mu nekk malaka maanaam al ilah te ñoom nekkul ni moo nekkoon allahu faqat nekkul ni allahu mi nga xam ni moom weetal nañ ko ci ruboobu yee nekk moom rek lañ defaloon li nga mooy al ilah kon ñoom dañ ko wéetal ci maanaam rabbu waaye nag ci li nga xam ne si ni moom mooy al ilah moom wéetaluñ ko ci maanaam jëpp wuñ ko moom rek mu nekk al ilah waaye li nga xam ne mooy maani ar rabb moom dañ ko ci wéetaloon mooy al xalq wal mulk wa tadbir waaye bu dee al uluhiya moom wéetaluñ ko ci dañ ko caa bokkaale ñeneen jàpp nañ ni moom ñeneen ñi mën nañ caa bokk ajaala al alihata ilahan wahidan in hada la shay'un ujab
mu ni nag al ilah ca ñoom kon nekku ni mooy allahu dong waaye dañ ko doon jëmale ci leneen mu ni sawaan kaana malakan moo xam mu nekk malaaka ka ñuy jaamu aw nabiyan wala mu nekk bu yonant aw waliyan wala mu nekk aw waliyu mooy féeteel yàlla aw shajaratan wala mu nekk sax ak garab aw xabran wala mu nekk sax bàmmeel maanaam ka nga xam ne buñu ne bàmmeel mooy ka nekk ca biir dëgg-dëgg aw jinniyan wala mu nekk sax jinne waaw ndax ñoom bàmmeel duñ yem ci jaamu borom bàmmeel waaye bàmmeel ju bopp sax de mujj yi dañ koy jàppee comme yàlla ci ñoom di ko raaye ga def yëf kon dafa bëgg a wax ni rek ñoom am na ñu doon jàppee ay yàlla te sax maanaam ñu wuuti daal ci xeet yu wuuti yu baree baree bari comme ni nga xamee noonu la am tey nga xam ne ñu bari ñoom buñ ne dëgg-dëgg daal buñ ne al ilah ñoom mooy yàlla ci ñoom mooy borom bi mu xamal leen nag al ilah maanaam maanaami ca ñooña moom mooy moom rob dépassé woon na maanaam ni moom mu nekk yàlla rek dépassé woon na nekk yàlla rek mooy lañ doon jaamu lépp ñii nag ñoom dañoo nangu ne al ilah moom mooy yàlla waaye la ñuy def nag moom leneen la maanaam jàppewuñ ni day dugg ca loola te ñee lañ jàppe woon al ilah doon jëflanteek ñoom ñii tey tamit dañuy jëflanteek ñeneen tudde leen as sayid tudde ka ñu jëflante loola as sayid lii firndeel ni ñoom doon nañ jaamu ay malaaka sawaan kaana malakan borom bi nee na wa yawma yaxshuruhum jamian fàttalikul bisu nga xam ne danañ leen dajale ñoom ñëpp fa yaqulu lil malaikati a haula iyakum kaanu yaabudun ndax ñii yéen lañ doon jaamu ndax ñoom loolu lañ jàppoon loolu lañ foogoon wa yawma yaxshuruhum jamian fa yaqulu lil malaikati a haula iyakum kaanu yaabudun ndax ñii yéen lañ doon jaamu xaalu subhanak ñu ni subhaanaka tudd nañ ci sell maanaam ñoom lay seetal ci loolu di la ëppale loolu yow suñu borom anta waliyuna yaay suñu féete min dooni walif leen ñoom ñun seq ñoom dara ñoom kay ñoo doon def seen i waaye ñun santuñu leen loola bëgguñu ko gërëmu ko xam nañ nit du suñu àq bal kaanu yaabuduuna al jinna ñoom kay jinne yi leen doon jaamu ndax jinne yi leen digal loola seytaani ñoom ñoo leen digal loola ñu naan ñoo leen xamal ñoo leen yëgal naa leen malaayka yi ñu màgg lañ dañ leen a war a jaam ñuy jaamu kon ka leen digal loola dëgg-dëgg moom lañ doon jaam waaye ñun moom suñu yoon newu ca bal kaanu yaabuduuna al jinna aktharuhum bihim muminuun li ëpp ci ñoom jinne yi lañ gëm ndax mboolem ku jàdd rek ñoo la jàddloo mu ni aw nabiyan wala sax al ilah boobu nekk ab yonent am na ñu doon jaamu yonente yi wala ya'murukum an tattaxidu al malaikata wan nabiyina arbaban ay amurukum bil kufri baada id antum muslimun loolu sax aay la bu bokk ci wane ni doon nañ jaamu malaayika yi ak yonente yi loolu tamit borom bi di xam ne ak kufru la mu ne ay amurukum bil kufri baada id antum muslimun képp ku jaamu leneen lu yàlla dugg nga ci kéefër loolu boo demee ci suratu al maida borom bi subhanahu wa taala ma ngi fi wax ne id qaala lahu ya isa ibna maryam fàttalikul ba yàlla waxee ni yow isa ibni maryam a anta xulta linnaasi ittaxizuuni wa ummi ilahayni min dunillah ndax yow yaa wax nit ñi ni leen jàpp leen man ak sama yaay ay yàlla ci lu dul yàlla xaal subhanak isa alayhi salaam ni leen ni ko subhanaka maa ngi tudd sak sell maa ngi lay setal di la jommaleel loolu di la ko ëppaleel maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq maanaam du yey ci man may wax loo xam ne am ma ci àq in kuntu qultuhu faqad alimta su fekkee maa ko wax xam nga taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika yow xam nga li ne ci man te man xam ma li ne ci yow innaka anta allaamul ghuyub yaay ki nga xam ni yaay xamaa konu kumpa yi maanaam dara ump la xam nga lépp su dee maa ko wax xam nga kon kay daf ko wax rek di ko nattu ak di ko laaj comme ni mu ko waxee malaayka yi te xam na ni ñoom dëgg-dëgg jaamuwuñ malaayka yi waaye jinne yi leen digal lool lañ doon jaam waaw mu ni maa qultu lahum illa ma amartani bi waxuma leen lu may li nga ma digal ani abdullaha rabbi wa rabbakum to mooy jaamu leen yàlla sama borom di seen borom kon loola la leen wax ñoom loolu leen digal ñoom ñu topp seytaane yi jaam kon seytaan lañ doon jaamu ndax moo leen digal di jaamu Isa mu ni aw waliyan wala sax ilaah boobu nga xam ni moom lañ doon jaamu ñoom yéefar yooye bokk na ca
mu nekk koo xam ne waliyu la maanaam nit ku baax comme niñ ko doon defee ci nga xam mooy Allaat doon ko jaamu loolu boo demee ci alquran da nga ciy fekk lu koy tegtale lu dema ni ki ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaaba wala sax waxi borom bi subhanahu wa taala walladina ittaxaduu min dunihi awliya ma nacbuduhum illa li yuqarribuna illa zulfa nga xam ni kon doon nañ jaamu ay awliya mu ni aw shajaratan al ilah te ñoom tamit am na yoo ci xam ne ay garab la woon lu dema ni ko afara'aytum laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra aw xabran wala bàmmeel shajara mën naa nekk al uzza dafa nekkoon ay garab yoo xam ni dañ ko doon jaamu naka noonu xabru comme xabru laata ci cosaan ab bàmmeel la woon ñu di ko jaamu naka noonu tamit shajara ci xadiisu abi waaqid alayhi radiyallahu anhu qaal xarajna maa nabi sallallahu alayhi wa sallam ila xunayni wa naxnu xudatha wa aahidin bi kufrin mu ni dañoo génn ànd ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jëm xunayni mooy ginnaaw fatxu makka ca gazwat xunayn fekk ñun ñu ngi nekk ay saabees ci lislaam maanaam bi ñu génnee ci kéefar yàggut nee na walil mushrikina shidra bokkaalekat yi am benn garab yakufuuna inda boo xam ne dañ fay sax maanaam ñu romb ay bokkaalekat ñu yor seen garab goo xam ne dañ fay nekk di fa sax di fa jaamu wa yanuutuuna biha aslihatam ñu fay aj seeni ngànnaay di ca barkeelu yuqaalu laha zaat anwaat garab goo xam dañ koy tudde zaat anwaat di ko jaamu di fa sax fa mararna bi sidra ñu daal di romb maanaam li nga xam ni benn sidéem garab sidéem fa qulna ya rasulallah ij'al lana zaat anwaat defal ñu zaat anwaat kama lahum zaatu anwaat comme ni nga xam ni bokkaalekat noonu lañu amee zaatu anwaat xam ni kon loola ak garab la goo xam ni moom dañ ko jël di ko jaamu di fa sax di ko màggal di ca barkeelu jëmi barkeelu jooje ñu ci doon def rek loola ak jaamu la nekkut ni dañoo fos ni garab gi ci boppam moo leen indil njëriñ waaye ñoom dañoo jàpp ni barkeelu ci garab gi moom moo leen di tinu àggale leen ci li nga xam ne si moom lañ bëgg nga xam ne sax kon ñoom seenu jaamu yëmuluñ ko woon sax ci ay jëmm waaye dañ ci doon boole ay xeer ak garab ak wala ay bàmmeel mu ni aw jinniyan wala jinne boo demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala nee na wa innahu kaana rijalun min al insi yacuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqan amoon na ay góor ci nit ñi ñu doon sàkku ci jinne yi ñu leen di musal xam ne bu ñu musaana dem ci wenn xur woo xam dañoo fas ni jinne nga fa dañuy sàkku ca moom mu musal leen min shuhaai qawmihi kon loolu xeetu jaamu la listiaasatu nawun min anwaai al ibada su fekkee li ngay sàkku ci nit ki dafa nekk loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jago kon nga gis ni yooyu yëpp ay xeeti jaamu la yoo xam ne ñoom dañ ko doon jaamu waaye ña nga xam ni ci ñoom lañ ko doon jëmale dañ leen doon tudde al aliha maanaam ñi ñëpp dañ leen tudde al aliha aj'ala al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab comme dañ leen tudde al aliha nag te lañ doon def ñu jàppe ak jaam moo tax boo leen waxee laa ilaha illallah ñu bañ ida qiila lahum laa ilaha illallah yastakbiruun dañuy rëy duñ ko nangoo wax ndax buñ ko waxee mooy kon danañ bàyyi seen aliha yooyu wala ñooñu doon jaar ci ñoom di def tawassul ci ñoom maanaam doon leen jaamu te nangu woon loolu ak jaamu la waaye nag nitu tey ñoom ñu di koy tuddee tawassul mu ni lam yuridu anna al ilaha huwa al xaaliqu raasiqu al mudabbir mu ni ñoom jubluñu woon ni al ilah mooy alxaaliq mooy aji bind ji al raasiq mooy aji wërsëgal ji al mudabbir mooy ki yore mbiri di ko settantal mu ni fa innahum naka ñoom yaalamuuna xam nañ ann dalika naka loolu lillahi ñel na yàlla waxdahu moom rek waaw loolu moom moo tax comme ni mu jàlle woon ca addile ya romb boo leen musaana laaj lu aju ci loolu dañ lay wax ni la yàlla qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim sa yaquluuna lillah قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل من يرزقكم من السماوات والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي
wa man yudabiru al amra fa sayaquluna la yooyu yëpp romboon nañu tekki woon ko firi woon ko leeral ko kon ñoom xamoon nañ ni loolu moom ay melokaan la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo kon xamoon nañ ni loolu tekkiwut maana al ilah loolu moom mooy maana ar rabb kon nag ñi nga xam ne tey dañuy firee baatu al ilah maana ar rabb loolu njumte borom bi neen qul a'udhu bi rabbi nnaasi maliki nnaasi ilahi nnaas yooyu dañoo am ak wuute donte maliki nnaas dafay dugg ci maana rabbi nnaas maanaam juz'un min maana rabb ab xaaj la ci الرب معناه الخالق المالك المدبر ci li gën a fes amma al ilah moom it am na ak talaazum mooy ràbbaloo ak relation ak lënkaloogum ak am ak li nga xam mooy ar rabb loolu nag moo tax borom bi subhanahu wa taala doon tudd ayaat yooyu nga xam ni day wane maana rububiyya di ko tuddal di ko fàttali ñi nga xam ñooy yéefar yi ngir ni suñu xalaatoon jëfandikoo seen xel su boobaa buñ saxalelee yàlla melokaan yooyu kon danañ ko wéetal ca jaamu ko waaye seytaane kay moo leen nax ba soppi seen fitra ba seen xel mënatuñ koo jëfandikoo ñu saxalal yàlla melokaan yooyu walbatiku di jaamu leneen lu dul moom kon borom bi subhanahu wa taala daf doon tudd ayat yooyu yaxtajju biha alayhim aw ala tawxidi al uluhiya maanaam pour tegtaloo ci pour war ni li leen won ni leen su ngeen saxalee lii yàlla war ngeen ko mën a wéetal ci li nga xam su ngeen ko wéetalee ci lii war ngeen ko mën a wéetal ci li nga xam mooy al uluhiya ndax ki nga xam ni moo yeyoo melokaan yi mooy ki yeyoo ñu jaam ko keneen ku dul moom yeyoo ñu jaamu la kon mu ni lam yuridu namuñu woon an al ilah huwa al xaaliqu raasiqu al mudabbir fa innahum ya'lamun anna zalika lillahi wahdahu kama qaddamtu la comme ni nga xam ne noonu laa la ko jiitalee leeral ko nga xam ne ñëw na ay yoon ñu jaar ci leeral ko mu ne wa innama naka ñoom kay yaanuuna dañ doon jublu bil ilah maanaam kaanu yaqsiduna bil ilah ci ilah kalimatu al ilah maa yaani li nga xam ne moom la jublu al mushrikuuna bokkaalekat yi fi zamanina ci suñu jamono bi lafsi sayidi ci baatu as sayid maanaam seytaan yi ci pexeem ci jamono bu nekk day fexe ba di indi ay soppandiku ci baat yi maanaam nitu jamono moom jàpp nañ al ilah moom mooy yàlla mooy ar rabb loolu dañ koy firé dañuy firé laa ilaha illa dañ koy firé maana rububiyya maana laa ilaha illallah ay la rabba illa allah loolu di njuumte moo tax ñoom ñenn ñi dañ naan la qaadira ala al iqtiraa illa allah mooy ahlul kalaam loolu lañ koy firé maanaam maana tawxid rububiyya noonu lañ koy firé ñu bari topp leen ci ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi ak ñi leen nuru dama ne ak tabliix ak yooyu yëpp xam ni ñoom daanaka tawxid bi ci des yittewuñ ko maanaam léeg rek la ñuy wax moom lañ jàpp ni moom mooy tawxid leneen la moom déranger wu leen loolu tax ñu di ko def jàpp nañ ni nekkut ak shirk ndax dañ koy tudd rek ak tawassul jàppewuñ ko ak jaam loolu lépp nag pexe seytaane comme niñ ko waxee moom mooy soppi tur yi ak rafetal mbir mi ci yow ba nga jàppee ni lii ak jaamu ñëlee ñoom jàppoon nañ loolu ak jaamul waaye nag dañoo jàppoon ni nekkut lu aay lu leen di indil alkande dañoo jàppoon ni lu baax la mooy waa Quraysh ak ña leen jiitoon ci mbooleem nitu yonente yi nga xam ni dañ leen doon wax loolu la ilaha illa ñu bañ mu ni kon suñu nitu jamono li ñu jublu ci al ilah wala yéefar ya la ñu jublu woon ci al ilah mooy li nga xam mooy bokkaalekati jamono ji li ñu jublu ci baatu bu sayid la ñele doon fàggu ca seen aliha ya te mooy ak shafaa mooy amuk taqarrub loola la ñuy di fàggu ci seen kilifa yooyu ñu tudde ay saada ay sayid di leen wooy as sayid waaw as sayid ahmad tijaani as sayid al badawi sayid al xuseyn ak ñeneen kon la ñee doon sàkku ca seen gaa yooyee di seen aliha yooyee moom la ñuy di sàkku ci seen saada yi mooy shafaa wa yacbuduuna min duni illahi ma la yaduruhum wala yanfacuhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah ñii ñoo ñuy tunu fa yàlla ñoo ñuy xëccal njariñ la ne fa yàlla diñu ko jottali ci ñoom la ñuy jaare ñoo ñuy fegal loolaa nga bàyyi ko ci yàlla diñu ko fegal diñu ca musal ci ñoom la ñuy làqatu kon waaw ñun mënuñoo àgg fa yàlla lu dul ñu jaar ci ñoom loolu nag shirk la comme ni ñu koy waxoon wasaait maanaam jaalu wasaita baynaka wa bayna allah hada shirkun
borom subhanahu wa taala comme niñ ko waxee léegi daf ko tere daf la woo ci boppam direct wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai isa daani li nga xam ne mooy nekk wasila sa diggante ak sa borom lenn rek muy jëf ju baax muy ay sabab yoo xam ne moom ci boppam moo ko santaane maanaam du yoon ngay wutal sa bopp benn wasila booy àgg ci moom te mooy ay jëmm yoo xam da ngay jafandi ci ñoom rawatina nag nga leen di jaamu ndax jaamu googu borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom xaqam la waaw kon loolu moom nga war a def soo wutalee sa bopp beneen sabab bu la àggale ci moom boobu yaa ngi koy bokkaale yaa ngi def sabab lum deful sabab rawatina nag soo ko booleeg ay jëf joo xam ne jaamu la ñee tudde woon ko jaamu yow nga tudde ko tawassul boobaa du ko génn ci jaamu ko maanaam tur yi du soppi dara ci li nga am si moom mooy maanaa yi la ñuy xool xaqaayiq yi moom la ñuy xool kon bi loolu amee mu ni fa ataahum mu dikke leen ñoom kuffaaru Quraysh annabiyu sallallahu alayhi wa sallam maanaam yëfiri màkk yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen dikke yaduuhum di leen woo ila kalimati tawxid ci baatub tawxid muy kalimatu tawxid la ilaha wahiya mu ni wahiya mooy la ilaha illa allah ay la maabuda bi xaqin illa allah maanaam mboolem li ngeen di jaamu wër ñu ay caaxaan la ay neen la dalika bi anna allah huwa alxaq wa anna ma yaduuna min duni huwa albaatil mu woo leen ci kalimatu tawxid moom mooy la ilaha illa maanaam bennal yàlla wéetal ko waaw ñoom nag loolu lañ bañoon ajaala al alihata ilahan waxidan inna hada la shay'un ujaab nunguwuñ ko mu ni wal muraadu li ñu jublu min hadihi al kalima ci baat bi maanaaha mooy am maanaam la mujarrada lafsiha tekkiwu ni mooy maanaam jëmmi tudd baat bi kese loolu jubluwuñ ko ci waaw buñ ne wal muraadu min hadihi al kalima maanaaha mooy li baat bi tekki la maabuda xaqun illa allah amul ku ñu jaam ci dëgg ku dul yàlla loolu da nga koy jëfe kon mooy soo ko xamee nag da ngay daal di bàyyi lépp loo xam ne da nga ko doon jaamu ci lu dul yàlla nga bàyyi ko ñi nga xam ne ñoom comme niñ ko waxee mooy kuffaaru Quraysh dañoo xaman baat bi li muy tekki te mu wóor leen ni buñ ko waxoon dañuy bàyyi loo tax nanguwuñ ko woon a wax nitu jamono nag dañ koy wax rek jëmmi wax baat bay xamuñu lan lay tekki moom moo tax ñu di ko wax di ko booleeg di bokkaale kon mu ni li ñu namm ci baat bi mooy maanaa mi te moom mooy nga appli ko tekki wut ni mooy baatu kese bi rek nga wax ko noonu ba pare di def lu safaanu ak baat bi kon faw nga xam baat bi tudd ko waaye nag nga jëfe maanaa mi ak muqtadaha te moom mooy nga jaamu borom bi subhanahu wa taala bañ ko bokkaale dara mu ni wal kuffaarul juhaal ñi nga xam ne ñoom ñooy kuffaar yi aljuhaal yi nga xam ni dañoo réer yaalamuuna xam nañ anna muraada nabi sallallahu alayhi wa sallam ni jubluwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi hadihi alkalima ci baat bi huwa ifraadullahi taala bitaalluqi walkufru bima yucbadu min dunillah walbaraatu minhu mu ni kuffaar yu réer yi xamoon nañ jubluwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baat bi ni mooy weetal yàlla mu kawe mi ci aju ci leneen lu dul moom maanaam ci aju ci moom kese bañ a aju ci leneen lu dul moom wal kufr ak weddi bi ma yu'badu min dunillah ci lépp loo xam dañ koy jaamu te du yàlla bàyyi lañ doon wax naa aj'ala al alihata ilahan wahidan mun wal baraatu min ak dañ ca loolee waaw comme ni borom bi wax ni fa man yakfur bi taaguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa waaw ku weddi li nga xam mooy taagut mooy lu dul yàlla maanaam bañ ko jaamu nga jaamu nga gëm yàlla rek kooku mooy ki jàpp ci buum gu dëgër te mooy baatub tawxid mooy laa ilaha illa allah wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llah wajtanibu taaxut kon da ngay jàpp ci yàlla bàyyi lépp lu dul moom ci sa xeetu jaamu nu fa innahu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lamma qaala lahum ba mu leen waxee ni leen quulu wax leen laa ilaha illa allah wax leen laa ilaha illa allah qaalu dañoo wax ni aja'ala al alihata ilahan wahidan ndax dafay def yàlla yi ilahan waahidan muy jenn yàlla inna hada lii la shay'un ujaab mbir la mu yéeme kon ñoom dañoo bañoon nunguwuñ koo wax ndax xam nañ suñ ko waxee mooy bàyyi lañ doon def te mooy xeeti jaamu yi ñu doon def di ko jëmele ci ay mbindeef malaaka yonent waliyu garab wala xeer wala jinne ak yu demee ki noonu mu ni fa ida carafta anna juhaal alkuffar yacrifuna dalika falcajab miman yaddaci alislaam
wa huwa la yaarifu min tafsir hadihi alkalima ma arafahu juhaalul kafara mu ne nag soo xamee ni yéefar yu réer yooyee xam nañ loolu maanaam xam nañ baat bi li muy teg nee na kon day daal di yéeme nag ci koo xam ni mi ngi woote woo lislaam te moom xamut ci firig baat bi li nga xam ni yéefar yu réer yooyee xamoon nañ ko maa li nga xam ne xarafoo xam na ko juhaalul kafara mu ni bal yazunnu bal li fi nekk yeesu nday jortu ni anna zalika maanaam jubluwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baat boobu huwa talawus maanaam nitu léegi muy bokkaalekati jamono ji nga xam dañuy woote lislaam mu ni ñoom dañoo jàpp ni liñ namm ci baat bi mooy talawus bi xurufiha nga wax rek baat yi la ilaha illallah min gayri itiqaadil qalbi ci loolu ngay fas ci sa xol li cheyin dara min al maani ci maanaa yi nga xam ni da ngay gis ñu koy wax te ñoo fi dàq bokkaale borom bi subhanahu wa taala mu ni loolu kon ci mbir yi gën a yéeme la moom mooy yéefar yi xam baat boobu te ñiy woote wal islaam ñoom ak xam-xam ñoom xamuñu baat boobu li muy tekki mu ni wal xaadiqu minhum yadunnu anna maanaaha laa yaxluqu wala yarsuqu wala yudabbiru al amra illa allah mu ni ñu muus ci ñoom te mooy ahlul kalaam te it ñu bari ci nit ñi topp leen ci loola maanaam comme niñ ko waxee léegi ahlu tasawuf ñu ci bari ci seeni pas-pas ci buntu boobu dañ cey topp ahlul kalaam waaw nga xam ne doon tudd ñëpp it waaye ñu bari ci ñoom pas-pas boobu lañ yore mooy lañ firee maana la ilaha illallah maana boobu lañ yore waaw yazunnu anna maanaha wal xaadiq minkum muus ci ñoom ña muus maanaam ña jàppee seen bopp ay boromi xel yazunnu day jort anna maanaha naka maana la ilaha illallah yaxluqu mooy laa yaxluqu du bind wala yarsuqu du wërsëgale wala yudabiru seetantal amri mbiri illallah lu may yàlla mu ni nag fala xayra fi rajulin juxaalul kuffaari aclamu minhu bi maana la ilaha illallah mu ni aw yiw nekkut ci waajoo xam ni yéefar yu réer yi ñoo ko gën a xam maana la ilaha illallah kon li ëpp ci nit ñi da ngay gis ne ñoom déggin biñ ci am moom mooy maana tawxid ar rububiya naka noonu am na ci jamono ji ñoo xam ne moom tawxidu maanaam laa ilaha illallah li ñu koy firi mooy li ñuy wooye tawxidul xaakimiya nga xam ne moom it ab jusu la min tawxid ar rububiya ci benn anam ci beneen anam ab jusu la ci tawxidu li nga xam mooy al uluhiya loo tax Cheikh al Fawzan indi na ci lenn ci wax jooju ñi nga xam ni dañuy wax tawxidul xaakimiya wane ni ñoom dañuy firi laa ilaha illallah bi anna maana wa ifradullahi bil xaakimiya mu ne loolu njuumte la ndax xaakimiya ab xaaj la ci maana laa ilaha illallah nekku ni mooy cosaan ci maana baat bu mag bi mu ni maanaam kay mooy laa maxbuda bi xaqin ila allah laa maxbuda bi xaqin ila allah ci mbooleem xeeti jaamu yi nga xam ne daf ciy dugg alxaakimiya ak leneen lépp loo xam si dafa aju ci xeetu jaamu yi muy wax ju bari joo xam ne indi na ko ci pour wane ni rek am na ñoo xam ne baat boobu tey moom tawxiid te ñoom daal mooy tawxiidul xaakimiya mooy rek lu jëm ci ni sharia mu moo war a atte yi ci des ñu teg ko muy xalal bu rëy rëy kon loolu moo nekkoon bindub ñeenteel bi mën nañoo taxaw foofu ba darsi bi nañoo di bindub juróomeel bi incha allah